bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. ayca mbokk yi ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu assistance bi nga xam ne moom lañ fi fekk micro bi des na de wala ma dem man sama micro mi ngi baax de seen bos moo dem wala ma dem ayca mi ngi noonu Souleymane nee naa la Milano production moo ñu woo arène nationale le 20 macha allah muy combat boo xamante ne nii combat espoir la mais muy journée boo xamante ne nii dañ see boole ay xale yu doy waar journée boo xamante ni dañ see boole ay xale yoo xam ne làmb da leen di bàyyi xel ay xale yoo xamante ni dañu nekk ay révélation yoo xam ne macha allah ñi ngi wane seen bopp ku gis Moussa Ndal ni mu def tey xam ne mi ngi làmb parce que li mu def lépp tey du yëfi xale mais le 20 lay waajal ci digganteem ki nga xamante ne mooy Zambala bi nekk sa 4e combat wala 3e sa 3e combat macha allah nga nekk si dynamique bu baax mais xale bi ngay bëreel nan nga ko waajee est-ce que xam nga sa adversaire ginnaaw bu ma nuyoo ziar waa jàmm gën talimaam jaare ginnaaw bu ma sant yàlla jël si yéen di sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu gaa yëpp di nuyu caméra bi tamit suñu xalaat di leen ñaanal lii yàlla dem ba doon télé waaw di ñaanal ñëpp di bëggee booy yi billaahi booy ama seen fay quoi wër na yàlla man damay toog sax di xalaat ne man lii ma booy defal ni jaruma ko gisa du ma bàyyi bëri noppalu mais xam rek booy ma topp li ma si kii rek billaahi booy ama seen fay quoi waaw Zambala moom ñuy wax moom nañ xaar levé incha allah levé incha allah koo ñeme wala danga koo ragal nañ xaar le 20 rek bu arbitre bi sifflé na taxaw xam nga da ngay dégg ñuy wax ay naan 30 secondes ak yooyu noonu yooyu boo xoolee bu baax samay làmb amul leen sax loo xam am na say 30 secondes. adversaire bii di yooyu de bii de bu bees tàq la. Diji dëgg ko gën yaram bee néewi nii rek ngeen jàpp ni mooy loolu noonu mais le 20 incha allah bu arbitre sifflé mu des man ak moom si géew bi ngeen di xam ne du dërëm. mais noo ko waajalee nee nga Diji dëgg ko gën kon xam nga ni sa adversaire bu bari doole la macha allah nan nga waajalee ko parce que ñi nga daan bëreel boo seetee lu ci bëri yow yaa leen sàcc doole. waaw comme ni ma la waajee làmb yi rek. kii ñu la jàll ñoo ko gën a saf foop caaru Bambey code 10 la te dama ko aji kii code 5 la waaw ku aji code 10 faalewul code 5 billaahi non waxul duñu benn man xale laa te damay liggéey foofu ma te xam naa ne su ma ko jàppee daal du kase waay Zambala kooku di paa Zambala paa la dangay xool rek yow xoole bu baax xam ne Zambala ab paa la booy xam rek ay mag yi dugg si dañoo dem ba màgget quoi doo koy dugg si làmb xam nga ni mu demee la sax moo doon ma jël ko ndax dañuy ñëw gars yi naan premier combat am dafa def lii ak lii man loolaay bañ a dégg waaw te incha allah le 20 gars yi xam ne du dërëm. est-ce que seetaan nga sa adversaire. waaye lan laay dox di ko seetaan la moo nekk si moom ma koy seetaan lambam premier combat maa yoon esat boobu laa gëj a seetaan naan lambam la laa wax di seetaan si moom dara ñu ko gën a wow fuuf laa jàpp wàccee waaw. ay code 10 ay code 10 laa jàpp wàccee kon man code 5 lu jënti woo waaw xam nga waaw kon kooku man mooy loolu day xaar quoi man li may entraîné nii pour leen si kanam quoi yeneen combat mais pas de combat bii nii waaw. tey ñu gis nga lamb soow nga macha allah fecc nga macha allah tey galaaj yëngu na lan nga ko waajal mystiquement dafa mel ni bàyyi. non man la lay doon di bàyyi nit xel barki alxuraan bàyyi ma nit xel billaa wallaahi kooku man du ma bàyyi mbër xel su ma naree dem bay bàyyi nit xel barki alxuraan ma bàyyi bëre billaahi bu dee doole ëpp ñu ma ko bëre dàq ñu ma ko fit loolu kenn du ko waxaale na ma mbër noo mu di toll bu arbitre sifflé da ngay arrière force barki alxuraan bu arbitre sifflé day arrière force. boo mënee Zambala si la ko. bu arbitre sifflé Zambala mooy kii arrière bu taxee ma jàpp ko tër. vaaraatekat bu mag baa ngi nii Modou Feugeule tey sa yaram tàng nga sumeeku accompagner sa rak ci open press nan nga ko war a indee kon jour lamb ja macha allah. waaw ginnaaw bañ sant yàlla jërëjëf seen sant suñu ñaari waajur di baalu àq dëkkandoo yëpp nag di baalu àq dëkkandoo yëpp di gërëm booy yi di gërëm booy yi di sant ñëpp waaw naa leen bés bi nag nañ ñëw quoi jeudi la jour ordinaire la quoi nañ ñëw jeudi la nañ ñëw jàpp ci bés bi quoi xam ne bés bu ñu ñor la bés bu ñu ñor la yéen ñëpp seen yëpp nañ ñëw ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci jour bi xam ne jour bu ñu ñor la quoi waaw ndaal nag moom aw ma leen lu ma koy wax liggéey na li mu war a liggéey di ñaan yàlla may ko ndam lu sedd guy waaw amuñu neen lu ñu ko war a yóbboo ni ñu ko doon yóbboo lañ koy yóbboo laa ma ji xaatuñ ci dara Zambala du ñu nag ñoom sax yaa ma gën a xam instant toll nii dañoo yónni yàkkamti ñu comprendre nga dañ fa teg jeexal barki Serigne Bamba buñ naree ragal tooñ ñun duñu ragal billaay walaay duñu ragal buñ naree ragal tooñ
di dellu di baal ak dëkkandoo yëpp quoi di woo grand frère yëpp ku déggu sa tur na nga ñëw nga jàpp si làmb ji bu kenn xaar ñu woo ko ku ci mel ni monsieur le maire Papa Gueye madame Margot grand Khourou Sow Tafa Camion grand Mor Sall Espagne ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàppale booy bi parce que bés bu ñu ñor la quoi jeunes yi tamit ngeen génn bee 2000 la loolu yomb na quoi ngeen génn ñëw jàpp si béy Moussa Ndao da koy jëli bu leen xalaat dara yéen a ngi dégg bu leen xalaat dara dañ koy jëli si kàttanu yàlla ngeen ñëw jàpp si bés bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla ñu yàlla may ndam quoi. ay Thiès sa dernier moo nga woowaat ñi nga xam ne ñoo des ci woote bi rek. lamb ji maa ngi woo gars yi maa ngi woo waa Diofior bu baax jàpp nañ ci lamb ji trop di bëggee sama grand bi Waly borom baax la billaahi aw ma fayam quoi waa di woo Feugeula maa ngi koy woo si lamb ji laay pata xam nga waaw mooy loolu quoi ku lim day juum quoi xam nga mooy loolu di woo gars yi yëpp baaw maçon billaahi walaay aw ma fayam barki alxuraan lii open presse bi lépp moo ko def billaahi Papa Diallo ñoom Mor ñoom Ndiaga Maram Margo jàpp na si lamb ji de billaahi ay ñoom Khalil Diallo ñëpp Fallou Gazama ay ñoom Nogay bu seen Fallou Adja ak Ndey Khoudia billaahi maa leen di woo ñoom ay Mama Diallo ñoom ñëpp jàpp nañ si lamb ji waaw su ma limee damay juum billaahi ak mafia dëmm bi ñoom ñëpp maa leen di woo monsieur le maire Pape Gueye maa ngi koy woo si lamb ji bu baax bàyyiwuma kenn di woo ñëpp Pa Modou Fall waaw maa ngi koy woo si lamb ji maa ngi koy sant bu baax jàpp nga si trop waaw su la neexoon ngeen kenn ko defee ndagey di ko woo si lamb ji bu baax paare capp ko maa ngi koy woo ay ñoom Rokhaya Sarr xam nga di woo gaa yëpp Daara Adja Def maa ngi koy woo si lamb ji bu baax sëñ Aliou Gazama ñoom ñëpp su ma limee damay juum Fass mafia Zappé mafia Coose Xiir maa ngi woo ñëpp mafia dëmm yi Lës Kara maa ngi koy woo Mañing maa ngi koy woo si lamb ñoom Petit Diané mafia Coose Xiir bàyyi ma kenn ñoom Pen Pulo xam nga ñoom Cheikh Tukuleur Vieux Dramé ñoom Abdou Faye waaw mafia Cagre Sow maa ngi koy woo si lamb ji bu baax Gang Fu billaahi maa leen di woo si lamb mafia Pari Foot bi ñoom ñëpp Mamour bu Faas Ibrahima Mbaye Père Mbaye xam nga Modou Mbaye ñoom ñëpp maa leen di woo si lamb ji waaw ñoom ñëpp ay ñoom yeeyaa sama champion bi jàmm si yow rek ñoom Sega ñoom Mansour bébé Laurent daa am combat yàlla na ko yàlla defal ndam bu seddu guy Cheikh Diop suñu waay la yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna billaahi suñu maam Ngoma ñu ngi koy jaale bu baax dafa gaañu fan yëloo passé waaw yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko Feugeula maa ngi lay woo si lamb ji bu baax sax bu baax Feugeula maa lay woo si lamb ji bu baax borom États-Unis ñu ngi lay woo nga jàpp ci lamb ji jëndal booy bi gars yi dem lamb ji Feugeula yow la ñuy waxal ñoo jàppale booy bi jëndal ko bi wala waaw